daal leen ak jàmm tey nag kiñ leen indil mooy seen champion Balla Diouf. Balla nag mi ngi judd woon en 1980 fës ci mbappat nag ba nu muy duggee ci arène bi saison 2003-2004 ba bëre woon ci nag ak un certain Moussa Dioum daan ko jóge ci Moussa Dioum daan Dolf jóge ci Dolf nag ñu jox ko Saliou Ngom mu daal di daan Saliou Ngom daje ceeg nag un certain Boy Sey daal di koy daan infligé ko première défaite am ci carrière am le jeune Balla jóge fa dal ci Baboy Diouf daan ko jóge ci Baboy Diouf bëre ceeg Pape Diop 2 daan Pape Diop 2 dal ci Khadim Sarr daal di daan Khadim Sarr ñu jox ko nag Forman 2 après mu daal di daan Forman 2 jóge ci Forman 2 nag bëreeg benn lutteur bu ñu doon woowe Mamadou Diouf daal di koy daan infligé ko deuxième défaite am ci carrière am mu jóge ci Mamadou Diouf bëre ceeg beneen lutteur bu ñu doon woowe Salif Diouf daan ko ci lañ ko joxee nag Gora Seras Balla Diouf daal di triompher ci combat boobu daan ci Gora Seras jóge ci Gora Seras nag daal di ci bëreeg Assane Fall daan ko jóge ci Assane Fall daal di dal ci Pape Sène daal di daan Pape Sène jóge ci Pape Sène nag ci lañ ko joxaatee Boy Sey mu daal di ci daan Boy Sey jël ci revanche am jóge ci Boy Sey nag daal di dal ci le jeune Zos en 2005 Balla Diouf daal di ci daan Zos un an et demi plus tard mook Zos ñu dajawaat ci Clafu Gaston 2007 ba waaye malheureusement pour Balla Zos def ko daan ci combat boobu infligé ko troisième défaite am ci carrière am jóge ci Zos nag bëre ceeg Issa Pouye daal di koy daan ci saison 2007-2008 ba infligé ko quatrième défaite am ci carrière am Balla jóge fa daje ceeg le phénomène de Parcelles à l'époque ñu ko doon woowe Modou Lo ci saison 2008-2009 ba la Modou Lo daal di ci daan Balla infligé ko cinquième défaite am ci carrière am Balla jóge ci Modou Lo nag dal ci Bathie Seras saison 2009-2010 ba daal di rattrapé wu après quelques années de défaite daan ci Bathie Seras jóge ci Bathie Seras ba tey ci saison 2009-2010 ba bërewaat ak Moussa Dioum mi mu daanoon en 2003 Balla daal di ci daanaat Moussa Dioum pour une deuxième fois Balla jóge ci Moussa Dioum nag dugg ci saison 2010-2011 ba daje ceeg benn phénomène Pikine bu fëloon ñu ko doon woowe Ama Baldé waaye malheureusement pour Balla Ama def ko daan infligé ko sixième défaite am ci carrière am mu jóge ci Ama Baldé dugg ci saison 2011-2012 ba daje ceeg le professeur de Lansar ñu ko doon woowe Tidiane Faye waaye malheureusement pour Balla Tidiane Faye daal di koy daan infligé ko sixième défaite am ci carrière am Balla jóge ci Tidiane Faye dajeeg Modou Anta bu Thiès ba tey ci saison 2011-2012 ba Modou Anta encore une fois daal di koy daan mu doon septième défaite am ci carrière am Balla Diouf ba tey continuer cauchemar am ndax saison 2014-2015 ba dañ ko joxoon Koña daal di koy daan mu doon huitième défaite am ci carrière am Balla encore une fois def 2 saisons année blanche ba finalement saison 2016-2017 ba ci la mujjee bëre ak benn lutteur bu ñu doon woowe Bébé As daal di koy daan mu doon 9e défaite am ci carrière am mu tegale ci nag 5 défaites en espace de 4 ans ci la Balla nag jëlee décision jël retraite génn ci arène bi kooku moo doon seen grand champion le cœur de lion Balla Diouf bu Fass.